jërëjëf Medina TV ak Soxna Ndeye Diatta alhamdulilah nag dañuy santaat yàlla bu baax ndax xaar bi yàggoon na et suñu sorti ak moom ak Medina TV ak yeneen site internet yi nga xam ne doon nañ faral di ñëw fi di waxtaan ak moom yéex bi vraiment toogaay bi ak xaar bi depuis daaw deful ay sorti amaana xëy na peut-être mi ngi doon dimbali yenn taalibe yi ak ñi nga xam ni bokk na ak ñoom di leen dimbali ci li nga xam ne moom la ko yàlla dénk muy wàllu ñaan yàlla suñu borom parce que loolu lañ ko xamee ak mbirum seet muy ci wàllu TikTok bi des fois mu ngi fa doon def ay sorties waaye génnam depuis daaw deful ay sorties waaye nag fii nag lañ ko soxlaa ci ay forcé ndax jéem nañ ba sonn waaye yàlla dogal na may nañu ko ci li nga xam ne moom mooy fi réew mi toll muy ci wàllu politique. Assane donc nag muy Soxna Ndeye Diatta nag mu nekk koo xam ni day yëngu ci wàllum ñaan yàlla suñu borom yàlla may ko it loo xam ni ci wàllum gis muy wàllum seet lépp lu mu wax doomu aadama amaana muy yéex mu gaaw di nga ko gis ci wàllu tolluwaay réew mi nag ku na wax ni mooy diggante Diomaye ak Ousmane Sonko yàlla dogal na démb génn nañ gis nga li xew ci réew mi yëpp donc loolu yëpp war nañ ko waxtaane ak yow ak temps bi ñu def ci wàllu ci kaso bi et puis téye nañ ñu bari mais ku mel ni Sonko ak Diomaye juróom-ñetti weer lañ fa def yàlla dogal ñu génn ak mbooloo mi loon topp donc Soxna Ndeye li ci des nag mooy ci wàllu xam-xam dañ koy dëxañ tuuti rek ak koor gi nga xam ne dugg nañ ci ak fii ñu la fekk ci shahru Ramadan depuis daaw mënuñu fexe ba toog ak yow yàlla dogal na ko donc Assane ñu bàyyi la nga tëdd ci kàllaama nasaraan 2 secondes rek ñu soog a ñëw ci réponse bi. Merci beaucoup Mohamed. Nous saluons tous les internautes de la Medina TV. Une fois n'est pas coutume, nous revenons avec Soxna Ndeye Bébé pour parler de l'actualité nationale, mais aussi de la situation nationale du pays. Aujourd'hui, après une longue péripétie de la part du leader politique de l'ex-Pastef, M. Ousmane Sonko, accompagné de son numéro 2, Bassirou Diomaye Faye, qui est candidat de la coalition Diomaye 2024, nous allons revenir sur l'actualité qui concerne leur incarcération, mais aussi la fameuse loi d'amnistie promulguée par le président de la République, Macky Sall, mais aussi les objectifs, les orientations, mais aussi l'avenir de cette coalition Diomaye 2024 et ce contexte dans lequel nous évoluons qui concerne ce recours qui a été fait par le Parti démocratique sénégalais, qui n'a pas eu gain de cause, qui ont été déboutés. Toutes ces actualités-là, nous allons en débattre avec Ndeye Bébé. Bien évidemment, nous allons parler de ses capacités dans le domaine de la mystique. Elle va y revenir dans un court instant. Merci. aywa ñu bàyyi la nga nuyoo Soxna Ndeye d'abord ñu soog a ñëw ci waxtaan bi. waaw ñuy wax auzu billahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim may nuyu di ziar di baalu àq di baal ñëpp àq di nuyu kilifa diine kilifa aada ku lim da ngay juum waaye maa ngi nuyu Maulana Cheikh Mahi ñu la radiyallahu anhu maa ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax di santaat yàlla beneen yoon di wax alhamdulilahi rabbil alamin di gërëm sama yaay di sant sama borom kër ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. aywa mun ngeen bañ a yàkkamti rek souvent nag buy def ay waxtaan da ngeen gis ñu affiché ay ñaari numéro moom mooy ay numéro am ay contact am ñi nga xam ne dañ koy faral di soxla ci seen i yitte bopp waaye nag tey dañoo toll ci mbirum actualité li des fois nag avant ñu ñëw ci wàllu actualité bi lu bari sax jubluwuloo di daw di dem ci wàllu média pour di génn lu bari lu waral loolu sa génn bari mun na wax depuis daaw la xëy na peut-être soxla jaam ñi la wala ci bagage yi ngay nekk wala lan la avant ñëw ci wàllu politique bi. waaw ñuy wax alhamdulilah rek ndax ku ne xam na ni toog nañ atu yàlla génnuñu sant nañ ci yàlla bu baax a baax liggéey bi moo ñu téye tënk jamono te àdduna bu amee boo demee ba àdduna am fu mu toll da ngay reculer pour mieux sauter ndax réew mi maaman yi dañoo bari ku ne naan man la ku ne naan man la ñi xëccoo da nga naan teg toog di leen seetaan te xam ni moom li yàlla di maye ak li la say maam di jox kooku moom boo ko yoree def naa ni bu dee dimbali jàmm yàlla rek ñoo la tax a jóg numéro bi nit ñi xam nañ ko te ñu ngi ci woo ñu ngi sant yàlla bu baax ndax ñu ngi doon liggéey. d'accord daaw bi ngay def annoncé xaw ma daawaati jeeg ci moment yi nga amoon ci yenn at yi ci nga amoon ndigal pour génn pour di wax yenn révélation yi yoo xam ne sax daan nga ko xàmmee doo ko wax parce que yaa ko wax léegi li nga dondu la ci say waajur mais ci diggante bi nga amee bi nga dalee wax ba tey mun nañu wax ni lu bari yàlla day dogal mi ngi am ci moo waral nag ci politique bi ñu nekk alors yu bari yaa ngi ko doon wax ba ci toogaayu Ousmane Sonko ndëgg sërëx yi fi mu jaar tey ak temps bi mu def ak démb bi mu génnee mbooloo mi nga toog ci résumé lan nga gis taxawaayam ak fu toll tey ñu bàyyi nag et puis ba campagne yi ñëw ñu génn ko.
waaw xam nga suur ker du ko teree feeñ. sant yàlla rek. ndax Sonko ku xool jaar-jaaram xool fi mu jaar. xool ni mu sonnee xool sénégalais niñ ko toppee nga xam ne lii du neenum neen yàlla la. yàlla moo ko téyel boppam. te yàlla moo ñuy won boppam ndax nag sunu Sénégal gi ku ne amul ay ñaan dangay nax sa bopp. ay ñaan fi ay wàll yu dañ fi tëdd. te ñaan yooyu ñoo tëy réew mi ba léegi. comme yàlla sunu borom nag day xool ay jaamam ñu sonn lool. mu bëgg leen a sauver da koy jaarale ci benn doomu aadama. mais du rëy gi ku Sonko rëy wala doole ju mu am. wala capacité am déedéet. yàlla moo ko jàpp yàlla moo ko teral yàlla moo ko suturaal. pour mu ñëw jàppale jaam yi. loolu moom man déewu début dama leen ko doon wax. ku nangu da ngay noppalu. ku teel a nangu day noppal ay duma. dëgg la ndax bu nekkee da nga am xam-xam nga ne da ngay xool dañ lay wan da ngay gis ba ñu xoolee gis nañu kii taxawaayam ak fi mu commencé ak fi mu jeexalee. di leen wax ni leen nag yàgg nañ ko wax. newoon nañ leen ne coow li dina jëm kanam ca kaw la jëm. ba coow li yegg si ba fii. anamu tey. ñoom ñoo ko tëjoon ñoo ko tijjiwaat. te waxuñu benn sénégalais lu leer. kon xam nga ni lu dul dëgg lu ne. du yàgg. olof a koy wax nag. ndax mu ñu jaar fi ñu jaar tuumal nañ ko lu ne ci àddunaam. mais bu ñu gisee ñu taxaw foofu def nañ ko Khalifa mu jàll. ñu def ko ki nga xam ne moom mooy ci luñ jàpp quoi ki nga xam ni moom mooy Karim mu jàll génn ko dëkk bi mais Sonko mu riposté woote résistance taxaw fi mu taxaw tàggat ndaw ñi ci gëm sa bopp ak tey projet bi nga xam ni moom la taxawal malgré que nguur yàllaa koy joxe kenn xamagul kuy toog ak fu yëf yi toll nii ñu bàyyi ba moment bi président génn ko est-ce que amul ay ndëgg sërëx ci biir wala ñu jàpp ni dil la. waaw ñu bari dañoo jàpp ni dil la waaye dafa nekk maanaam xalu safara boo ko téyee sa loxo. bu tàngee bu la lakkee da nga koy wiccax da nga koy sànni ndaxte jéem nañ ba sonn président Macky Sall dafa jéem ba sonn munul ci moom dara fu mu lu mu lal xam nga li nit war a ñaan ci àddunaam mooy sutura nguuru Macky Sall gi dafa amul sutura Macky lu mu añee ca pale ba wala lu mu reeree bu xëyee suba ñu bind ko ci journaux yi mbaa ñu génnee ko ci TikTok bi waaw amul sutura nguuram amul sutura ay mbiram nëbbatuwut waaw moom ñi ko sékk ñëpp di ay workat moom tamit xamul dara muy dox rek di dem rek di def lii lépp nag li mu commencé la waaw dëgg la waaw ndax tubaab nee na kii sème le vent récolte une grosse tempête tempête bi moo nekk nii moom moo ko commencé jël een goo xamante ne teg ko envers Sonko doole ji Sonko am yàlla dëgg la yàlla dimbali ne ko mais Macky moo ko tëggal promotion bi yëpp dëgg la waaw moo ko defaraat déggal dëgg rek secret d'état waaw secret d'état amul secret d'état maanaam moom daal daraam nëbbatuwut lu mu xalaat ndax complot bu mu complot lu ñu xëy suba war koo def balaa guddi 23h mu ne fang nañu sant yàlla te delluwaat ci yàlla te xam ne réew mi yàlla rek a fi nekk. d'accord avant ñu ñëw ci tànn Diomaye bi nga xam ni biñ ko téyee ne moom mënatul bokk mënatul def élection fii ak 5 ans ci la jël tànn Diomaye mais avant loolu ñu gis démb mbooloo mi ko topp bi ñu annoncé affaire bi kenn xamul lu dee nit ñi dañu malgré que réseaux sociaux yi bari na moment bi ñu toll mais dëkk bi ñëpp a doon zibilé musuñu génne nii leader bu njëkk génn guddi lañ ko daan génne mu ñibbi mais moom heure bi ñu ko génne ak ñu ne est-ce que nekkul Macky dafa am deal bu mu teg wala soit Sonko la yàlla defal li mu koy defal malgré que mi ngi waaj a def conférence de presse ak Diomaye. waaw moom ku xam Sonko xam ne Sonko dilul ak kenn ku ko xam ne moom du dil moom nag wax dëgg yàlla yàgg na wax lii di gis nga ful bi ma gis démb. ba ñu gagné Coupe d'Afrique. la ilaha ca laa ko njëkk a gis Sénégal. si laa ko mujjee gis seede yàlla. wallahi bokkul ak sax rassemblement bi ñëwoon na ACAPES. déet ACAPES day dara démb si guddi yi li tax xam nga Sonko démb lu tax génnut wax kenn du maye bopp rocc làmmiñ moo taxaw ne Jomaay mi mooy man donc moom bu génnoon démb yeneen moor day am ba pare xale yi duñu déglu Jomaay duñ ko déglu. allahu akbar. xale yi gëm gis nga Ousmane Sonko suñu borom daf ko defal loo xamante ni ci kàllaamaam buy wax day dem ci xolu doomu aadama yi
moo tax bu ne woon démb dama ne barki Cheikhou Tidiane moom Diomaye kenn dootu ko déglu moo tax mu bàyyi ko ne ko demal moom li muy def xam na ko dañ naan Macky Sall dafa mën a politique mais politique avec des dealers moom la mën moom Macky mais Ousmane Sonko dafay politique ak stratégie yoo xamante ni yéem na sax ñi nga xamante ni Abdoulaye Wade mi jiite woon réew mi yéem na ko. yàlla bu yaakaar tas kon. waaw yàlla bu yaakaar tas. d'accord te gëm naa ni yàlla du tas yaakaaru jaam yi. ok mais foule bi génn démb jàpp nga ni ne moom taxawaayam noonu rek la mënoon def par rapport ak fi mu placé Diomaye te dafa bëgg a wane ne kii moom la jiital du joxe bopp. di rocc waaw déggoo li ma la wax. nii rek la mënoon a def. ndax leneen lu mu ci def rek. dañuy commencé di wax parce que Sénégal fi mu toll nii li may ñaan rek mooy yàlla buñ ko tàqaleeg Diomaye. waaw yaa ngi ci doon wax sànq ci suuf waaw. fi mu ne nii jéemuñu dara. ñoom ñu ngi ne tekk di leen xool. mais bëgguñu lu dul tas ànd bi. séparé leen ñuy deux mais ñoom ñaar ku ci war sa morom gis ko ndax kii day séeréer kii di joola. seede yàlla nga ni. waaw ku ci war sa morom rek gis ko te gëm naa ni ñoom ñaar duñu war ndax nag Ousmane Sonko colère rek la ji Diomaye. bu ko neexoon ne du sans man projet bii du dem. gis nañ ko fi Karim Wade lan moo ray PDS. waaw bëri na ñu àndoon ak moom sax war ko de. waaw moo ngi noonu. waaw ñu ko war danoo bari torop. xam na lu bari ah. xam na lu bari te macha allah borom bopp laa. te gis nga jaamu yàlla lu mu la mayul caaxaan du la ko may. na nit ñi delluwaat ci yàlla tey jaamu yàlla lu mu am tey jii gëm yàlla ak wéeru ci yàlla doyloo yàlla moo ko fay tax a yegg. ndëgg sërëx yi dafa yàggoon trop. dafa yàgg torop moom mu doyloo yàlla rek wóolu yàlla rek kese. oto bi génn ko. lu ne ñu def ko. bu ray sax bëggoon nañ ko def yàlla moo bañ waaye yow booy bëri di bëri ak sunu borom da ngay sonal sa bopp. te nguur gu dañ la daan dégg nga naan lu dul nguur gu dul jeex loo gis ci kaw suuf day jeex. laay nguuru yàlla rek a dul jeex waaye metti woon na de ñu ngi nii di compter ay fan léegi ñu ne ay heure waaw te di leen wax ni nag Macky dafa tas yaakaaru sénégalais yi parce que nag biñ koy fal espoir bii ñu amoon ci Ousmane Sonko moom la population bi amoon ci moom mais attention de soxna Ndeye am na ñu naan sénégalais fal la gën a mën ko folli la gën a mën ko fal. loolu jug na fi xam nga lu tax mu jug fi nouvelle technologie bi Sonko dama ko yërëm de moom ak Diomaye mii. ci naka. fi mu ne nii bu ñu toogee ci réew mi ñoom jël réew mi lépp lu ñu def loo xamante ni jaaduwul yoon xale yi dañ leen di vaar. duñ leen may temps. fan lañ leen di maye temps nit ñi dinañ xeex ay bakkan rot ci nit ñi def lu nekk sacrifier seen vie yi ndax ñoom. léegi ñoom ñu nar a toog def ko Macky Sall. Ndeye Bébé wax nga dëgg ndax démb Habib Sy ancien ministre ci jamonoy Ablaye Wade mu ci boppam nee na super pouvoir bi président de la république am ci projet Sonko bokk na ci dañuy wàññi pouvoiru président de la république ndax président jamono ji dañuy buum lu leen neex mooy la ñuy dogal di toroxal nit ñi ci seen pouvoir loolu dafa war a wàññeeku. loolu dafa war a jeex loolu dafa war a jeex Sénégal parce que les gens souffrent. ñi leen koy teg mooy ñi nga xamante ni ñoo daan dugg par guddi seen kër yi di leen fëgg di leen neexal ba ñu jot ci li ñuy jot ba pare wëlbatiku teg leen lu méttee méttee ray seen askan ray seen i doom Sénégal léegi bu nit ñi añee duñ reer bu ñu reeree duñu ndekki waxuma la boo na yonent bi gis nga koor da nga daan gis nit ñi di taxaw di maye ay café ana café ana suukar. waaw dafa wàññeeku lu bari yeneen. waaw yow dama ne la nit ñi dee nañu danoo dee ba pare di dox nit ñi danoo dee. Macky Sall bu seetee fi mu jëlee réew mi ak fi mu delloo réew mi daf ñu gën a delloo ci walaakaan. d'accord nit la koo xam ne day dund lu jëm ci wàllu politique parce que xam na ko et puis naam yàlla dogal ni nag ñu seet si soxna Ndeye Diatta ñaankat la et puis koo xam ne day yëngu ci wàllum seet bëri na feebar yu bëri yoo xam ni da koy faj waaye lu muy suivre ci wàllu politique et puis di ñaanal ay kilifa bari na parce que bari na lool ñu muy dimbale donc gis nga ko noonu ci conférence de presse Sonko dugg si na donc ñu ñëw ba tey ci li nga xam ne moom mooy daanele foofu daal di ñëw ci mbirum xam-xam bi mais instant bi dañ la dégg sax nga lancé benn message nga ni bugguloo ku jaxase nañu moytu nag ba buñ leen jaxase ñoom ñaar parce que Sonko dafa ni Diomaye laa tànn. ñu bañ a def ñaari camp ba muy jur leneen ëllëg. dëgg la. nee naa la. ñoom ñaar ku ci war sa morom gis ko. waaye nañ ñaan yàlla musal leen ci seytaane ndax Sénégal gii Sénégal dafa bari ay naafeq Sénégal bari na ñoo xamante ni ñaan ñu ànd la ñuy bañ a gis. waaw yow la jiital de bul ñàkk fay. maa la wax lii. waaw wala lii mu lay wax pour lan mu nga koy nangu ndax da gënu la nday
donc yàlla bu mu am parce que ñun ñuy seet di gis wala ñu ñuy dee dafa am yu bari yoo xamante ni sax jarul nit ki di ko décortiquer mais ku ne xam na ne Sénégal fii bëgguñu ñu ànd ci biir Sonko suñu borom moo ko seggal ndax bari na woon ay workat tey jii bu ko Barthélémy Dias deful woon ni mu koy def du tànn Diomaye Barthélémy Dias la doon tànn parce que am na fëggu gi am na fit bi am na capacité bi mais dafa wor bee teel yàlla moo leeral lépp d'accord mu waree ko fii mu ko waree nii nag baax na ndax buñ ko jëloon tey jii imagine toi ñu remplacé woon Diomaye ak Barthélémy Dias kon bu toogee kon da doon gën a metti yàlla nañu yàlla dolli sutura ak fi ko yàlla génnee ñu ngi ko jàppoon bésub àjjuma bàyyi ko guddik àjjuma waaw muy àjjuma rek waaw mu mel ni misaal la daal ay misaal yu bari misaal la ba pare mu nekk 8 mois ci kaso bi chiffre 8 boobu loolu day wax lu baree bare waaw kii daal nan ko na jàkk di ko xool te bañ ko piis 8 mois ci kaso bi chiffre 8 dafa am lu baree bari lu muy wax ci ay mbiram waaw dafa am lu bari lu muy wax ci ay mbiram li ma bëgg a xam mooy tuuma yi nga xamante ne tegoon nañ ko parce que duñ koy jàpp dafa am ay tuuma yuñ teg ci kawam jëloon ko dugal ko ci kaso bi ndax tuuma yooyu tey ñu jékki-jékki génnee ko nii mbir yi lan lay dund waaw tuumal ko diggante waaw daaw nga wax ci kaw Adji Sarr soxna Maam Jaara wax na dëgg daaw daal nga ci wax lu bari waaw loolu moom mooy wane seen incapable rek ndax ñoom li ñuy ñëpp waxoon nañ leen lii complot la ñu weddi ko ñii di ci xaru ñi ay kilifa toog di wax loo xamante ni kenn mus koo dégg ci làmmiñu kilifa donc ñoom ñëpp am gàcca démb ci guddi moom ñu ci bari nelawuñu ñi nga xam am na ñoo xamante ni dañoo xëy ñëpp demandoo hôpital waaw parce que bëgguñu woon mu génn bëgguñu woon mu génn la ilaha illallah bu ñu sañoon affaire viol bi day continuer deram yàqu baaba daan am na ñoo xamante ni kenn du leen yàq nag du ñëpp la ñuy yàq du ñëpp la ñuy laal mais yaay su demee ba toll ci foo xamante ne réewu Sénégal ni ñu ko waxee ci valeur ak kilifa cër bi mu fi am ay kilifa ne moom jiiñ ko bokk na ci Françoise Hélène Gueye gis na publication bi nga xam ne def na ko di mel ne kuy réccu naan dafa juumoo nag dafa xamul woon yaay loolu lan lay nduru réccu day fekk jëfu es mais Sénégal gii ñoom ñoo ko yàq ñoom ñoo ñëw indi fi loo xamante nii kenn xamu ko ñoo ñëw indi fi lu ne gis nga démb ci guddi ak tey seen yaram yi oyofut ñëpp dañ daan yeewu doo mën a yëkkati loxo doo mën a yëkkati tànk parce que gàllaaj gi toj na mystique rek lañ téye woon dëkk bi nag ñun ñëpp lañ doon liggéey ñun ñëpp yow gis nga procès bi am bari na ñi ci dee nag mais ñi ci tëdd feebar ñoo ëpp waaw d'accord loolu nag bëgg nañ ci wax tuuti soxna Ndeye attends parce que tamit wàllu amnistie yaa ngi koy wax ñu bëri dese ci soxna Diarra tey ñooñu it seeni waajur yi am nañu leen métti parce que dañ naan politiciens yi ñoom ñëpp ay tekkatu dil lañ jàpp ni Ousmane dafa teg dil ak président Macky Sall waaw du moom dina wax génn tungu ne du teew ñuy nataal di moom ku defar ay waxam di nga ko yàq ku ko yàq di nga ko defaraat ba mu baax nga teg ko benn place ndax dafa dialogue wala dialogue wul koo xamante ni dialogue rek la mu sa bañ ci àddunaam ndax xam na ni Macky Sall dalay saxal banaana ba pare xët la xët bu rëy bu la bëggee def dara dalay raay ba nga ne lii sedd na mu pikir la say cër bañ Ousmane Sonko ko xam Macky Sall la ñoom kay ñoom ñoo xamatul nuñ koy war a def presse internationale bi teg leen soog tubaab yi comme moom da leen a ragal ñoo ñëpp teg leen soog moom xamul nu mu war a def mu ne naa leen libéré génnee leen waaw mais le 24 bii. d'accord danañ ñëw ci le 24 bi fa la ñuy jeexalee ñëw ci xam-xam parce que temps amut et puis dañ ko fekk ci mbirum koor léegi beneen bi ñuy ñëw mooy wax nga ko léegi maanaam ginnaaw ndëggu sërëx bi yàlla dogal na ñu génn ko mais ci biir génn bi am na lu ci xew. ba waa PDS avant ñuy génn ñoom it yaa ngi wax ne xëy na ay jamono bokkoon nga fa parce que da ngay yëngu du jëm ci loolu ñoom it dañoo xëy dugal recours tey ñu xëyaat dem cour suprême ñu ne leen non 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 dàq nañ ko parce que dañoo tuddoon ay gerni Amadou Ba ak tudd ay audio fit sa yow sa gis-gis lan la ba ñu war a delluwaat ni assemblée pour naan dañuy jéem a tas conseil constitutionnel pour defaat élection yi. xanaa am gàcce. est-ce que loolu xaj na fi. damaa am gàcce rek man damaa ruus ndax lu toll ni doomu Ablaye Wade ku xam-xam ni politique rek lay def lu toll ni waa PDS falaa bokk maa nga fa ba léegi maa ngi nii di lire seeni vocal jéemuñu dox xeex ñoom lañ njëkk a liggéey ñoom dañ leen jàpp mystiquement
dañ leen a rey ba ñu dee ñu gas ba mu xóot ñu suul leen. xam nga nit buñ ko suulee. dañ leen président Macky Sall parti yëpp la sacrifié ah. déggoo li ma la wax mais dañ doo war a jug ndax lu loxo def loxo da koy dindi mais jéemuñu ci dara ñu topp Macky Sall mu leen di manipuler dialogue bi ba ñu waxee waxu dialogue dama dugg ci biir panel bi ne leen lan ngeen di defe ji ci dialogue Macky Sall bi wala dafa am lu ngeen ñuy nëbb loo xam ne ñun xamuñu ko xam nga luñ ma wax dañ maa woo ci suuf ne ma dafa am ay kilifa yu nekk ci biir panel bi war a waxee ni keroog laa gëj a vocal foofu parce que ñun dofuñu dara daluñu. da nga dëgg moo gis nga parti politique boo xamante ni teguñu dara ci seeni mbir lu dul ay complot rek. ay manipulation donc loolu doxalul réew. te nee naa leen réew mi dafa changé. maanaam malgré que fi nga bokk mais terewul da ngaa àtte dëgg nii li ñuy def dëgg du yoon. dama àtte dëgg ne woon naa leen bu ñu dem ca dialogue ba lan laa leen apporter ñu ngi nii dugal leen ci liste yi seen lépp yàqu. yow lu la leen ni PDS du fi joxe nax saay yow wax ma rek Karim Wade lii Ousmane Sonko def Karim Wade moo ko waroon def. man munumaa dem waaye na diw dem. bloqué nañ ma na diw dem waaye man Karim kese lan la. mais loolu yaay day fësal ne kon PDS tamit seen biir jubóowuñu ndax amaana déggoo bi waa Pastef am ba mën a jiital kenn tey bu ñu ko defoon biir PDS ndax ñu doolante ay yet. dama ne. dinañ dóorante ay yat jubóowuñ de parce que léeg-léeg ñu rayante ba ne saay si seen biir waaw léeg-léeg ñu rayante ba ne saay si seen biir dèjà ñi nga xamante ni parti PDS lañ ak karimis yi jubóowuñ ñoom seen problème ñu ngi seen biir ñoom doy na war problème la ñu am ci seen biir te xaw ma fi mu toll nii nan nañuy def ba génn ci situation yi ñu dugal seen bopp ndax Karim Wade kan mënoon na ni man ay karimiste ñoo ma wër mënumaa dem naa bàyyi Sall Dieng posé candidature. kon jàpp nga ni daal li ñu def tey maanaam ay tappale la ay dem ay. cours waaw ay tappale la duñ ci am victoire. maa ngi leen di lire di xool seen vocal maa gënoon a xam ne ndam du ci am waaye damay toog ne patt parce que man dama ruus. d'accord mais candidat yi ñu tëjee foofu candidat yi dem nii ak fi réew mi toll ak njiitum réew lu ci nekk nga gis ay Anta Babacar Ngom ay Boubacar Camara ñoo xam ni. musuñ defal dara Sénégal xëy na dañuy laaj réew mi seen programme daawuñu ko exposé comme ni Sonko defoon ñooñu est-ce que dénk leen réew mi wóor na amul ay risques. kenn du leen dénk réew mi de ndax candidat Macky Sall la. nga ni. élection yi Amadou Ba la kese ak Diomaye ñi ci des ñëpp ay candidat borom réew mi la. nan nañu def ba am ay parrainage ñoom mun nañoo am parrainage yu Karim Wade amul. mun nañoo am parrainage boo xamante ni kii Idrissa Seck amu ko mun nañoo am parrainage boo xamante ni keneen ak keneen amu ko waaye nañ waxante dëgg waaye fii kay fi mu toll ni réew mi xam nga ñoom dañ ko bëggoon a continuer rek loxoy baraalon rek mooy dox ci réew mi mais loolu daf fi jeex yàlla la ñuy geeral nañ gerante ak yàlla suñu borom parce que nit ñi dañoo sonn ay candidat Macky Sall lañ li leen dugal ci parrainage bi ba ñu am parrainage te yow juróomi nit topp la ngay caravane ana ñi leen parrainé ah ana ñen ñoo leen parrainé caravane yi day am ñoo xam ne picc yi la ñuy dalal waaw doo ma bàyyi d'accord léegi yaa ngi ñu le 24 bi nga wax élection le 24 bi est-ce que jàpp nga ni tête bu bees dina ñëw wala parce que nag ba tey Benno Bokk Yaakaar ku mel ni Amadou Ba ma nga ca ma nga ay sant bi yoo xam mi ngi diwaanu Podor boy woyul mbuus ay changé waat date ñemewuñ ko loolu yabee wuñ noonu sénégalais sax xanaa c'est ko article xaw ma naka niñ koy waxee ñoom ñi jàng ñoom xam nga Macky Sall article yi ñuy génn waaw mel ni article ñoom danoo wax 6 alinéa 2 waaw moo ngi noonu ñoom danoo wax ba dugal seen bopp ñoom danoo foowee date di foowee date ba indi date léegi date bi ñoom duñ ci génn président moo ko jàpp de parce que conseil ñoom jàpp déggoo li ma la wax Macky Sall ne da ngeen juum day tombé ak Pâques le 24 ngeen di jël booba dafa bañ rek est-ce que doyalul nit ñi gën ko sikkal waaw bu doyalee ñoo ko gën a doyal nag nga ni Sall ngaare lam tooro bur gede bu doyalee ñoo ko gën a doyal sénégalais yi ñoo gën a doyal ci moom lan lay doyal moom li mu def lépp li mu def ak li mu wax lépp ci dëkk bi Macky Sall toroxal bi mu toroxal sénégalais Macky Sall de mu ngi gis bidiw bëccëg nag xale yi ñu tëjoon jàpp yéen dama ne la waxuma la loolu mais deret yi takk ci loxom ñoo bari mais est-ce que moom moo ko sabab est-ce que jàpp ñu ne opposition bi ñoom ñoo doon woote xeex
opposition bi am na ay kilifa yoo xamante ne de kilifa goo xamante ne li may liggéey lay liggéey dane li sabab xeex bi ñoom waa APR ñoo ko def dafa am ñi ci suuf ñi doon ruumanaan ne leen jug leen ngeen taal ngeen lakk gis nga Amadou Ba mii Macky Sall tànn na ko mais victime la. ah bon waaw. parce que tànn ko ba pare génne Sonko na ko demal. déggoo li ma la wax de victime la moom bu sacrifice di am moom lañ sacrifié. mooy nag bi direct nii sax. mooy nagu sacrifice bi. na moytu te def très attention te sangu. d'accord moom bu ma doon moom du ma campagne sax damay sangatu. d'accord Amadou Ba boo gisee yaramam bii. fii ñuy wax ak yéen daal ci Medina TV Sonko mi ngi def conférence de presse en direct nii moom ak Diomaye yàlla nag dogal na ni génn na yàlla na fi yem kii toog ci ëllëg ci réew mi yàllaa ko xam yàlla na doog jàmm nekk jàmm donc Soxna Ndeye bala ngay tàggoo jàpp nga ni kon élection yi di ñëw tête bu bees mën naa am kon. waaw tête bu bees mën naa am yal nañu yàlla dolli sutura. mais dina bari coow nag élection yi. yàlla dogalee ba ñu élection ba pare guddik élection yi nañ téyewaat xale yi rek. mi ngi naan ku ne téye say doom. mi ngi naan dafa namoon gars yi de léegi ci wàllu sarax yi nga daan faral di joxe Soxna Ndeye ndax ba tey parce que dañoo gis ni souvent ay tegtal yu ngay faral di joxe ba ci taxawaay fi réew mi tolloo ni yëpp gisoon nga ko yàlla dogal nga di ko def soxla jaami yàlla yi jigéen ñëpp te am doom kii lijjanti kayit mënu ko am prochaine émission dinañ ci ñëw. ñi nga xam ni dañuy liggéey seen liggéey di taxaw mënuñu fexe ba mu sotti ñiy rab jàpp leen yooyu nga xam ni yaa ngi koy def ba léegi maanaam li sa waajur dénk la wala loo xam ni bi mu la ko dee ba tey dañu ci yow. waaw def naa ne nag moom liggéey bi ñuy liggéey ñun nee naa leen dafa am niveau boo xamante ne danga ko ci tolloo. waaw ndax comme li nga gisee R+1 wala R+2. da ngay gën a yéeg. waaw bu nekkee da ngay liggéey. yaa ngi ci concentré wu liggéey bi amul tànki ginnaaw tànki kanam la am. da ngay gën a yéeg. waaw ndax man biñ ma koy doog a jox dama daan xool rek di xool pettaaw lu ma wax ko mais yow xam nga ci dara sax. damay yor sama téléphone bi di toog laaj la sa tur kese wax la. wala ma téye lii. nga wax ma sa tur ma wax la lu du dañ baa ma toog rek nii. di wax loo xamante ni du dañ te suñu borom moo ma ko defal. waaw suñu borom moo ma ko defal nee naa leen du lu ñuy ndamoo. wala ñu koy tiitaroo. waaye fi mu toll nii moom mbir mi dafa gën a yéeg te man mii def loolu sax daf ma yéem. waaw parce que bu ma toogee di ko def wala may seet wala may liggéey du doon man. benn misaal rek mooy yoon bi xale yi jëlandoo waxoon nga ko bu yàgg 3 ans ci ginnaaw. dëgg la donc malgré que yàgg na mais ni ko sénégalais yi jëlee noonu am na ci xale yu daan ñëw ci yow newoon nga ne leen di ngeen tukki yi gaaw mooy yoonu Amérique bi. waaw mooy yoonu Amérique bi waxoon naa leen ko. te ñu ci bari sax balaa ñuy dem woowaat nañ ma. jox nañ ci ay sarax yu baree bari. ñi nga xamante ne dafa fekk ne nag loo gis rek fin de saison day metti. dëgg la yoon bi biñ koy waaj a tëj rax na ay bandi. rax na ñi nga xamante ne te àdduna yàlla day def du ñëppay tukki. dëgg la waaw dafa am ñoo xamante ne waruñoo dem bu ñu demee faaw ñu am gàllankoor. ñu demul rek ñoo tombé ak affaire bi. waaw allahu akbar. waaw parce que même ci gaal yi sax man xale yi dañ may woo. ma ne leen bu dee gaal la toogal de. ñu ne ñu nëbbatu ba mu yàgg ñu ne ma gaal la bu ma xoolee ne leen yoon bi baaxul. te yàlla xam na ne bu ma la nee yoon bi baaxul boo toogee ñeneen ñi dem da ngay dégg ni gaal boobu këpp na. waaw fi mu toll nii nag ñu ngi ñaan yàlla suñu borom changé réew mi. ba Sénégal mën a neexaat ba benn xale dootul jëlati yoonu tukki. d'accord mais am na bëri comme ni nga ko waxee ci moo xam ci wàllu yoon yooyu. la yàlla di woon nga di ko gis. wala nga jékki saa yi sax di faral di génn ay sarax nit yu li jënd kayit nga génn loo ko sarax rek mu sotti loolu yëpp macha allah. yàlla dogal na ni ne moom. et puis li ci gën a garaaw mooy sam seet goo xam ni mun nga tiim 1000 personnes kenn ku ci nekk li nga koy wax du bokk ak leneen li ngay wax. waaw loolu yàlla la. yàlla moo ma ko jagleel di la wax ni la ma wax la rek ci misaal comme laajoo ma ko sax. ñu koy jaale de passage muy Wally Seck. keroog bi yaay ji di nelaw. dama tëdd ñu won ma bi ma xëy suba daan ne man de dama gis Wally Seck mu ngi sol yëre bu am capuchon yor micro bi daan ne date bi laa bëgg bu ko kenn fàtte. la ilaha illallah. ma ne waa kii datu lan lay wax ni mu ne dama ne date bi bu ko kenn fàtte damaa yow di ko wax xale yi rek toog tuuti rek dama amoon gan bi di yuuxu ci ginnaaw fii ma ne ko lan ngay yuuxu mu ne ma yaay Wally nelaw na. la ilaha ma toog nag ne zëm
allahu akbar. waaw kooku sunu te kooku li ma koy gis ci gént dafa bari bugguma mu may ma dara ndax man nit mënu maa may lu ma amul amalu sama bopp waaye na ko nit ñi bàyyi xel ak fu mu toll. waaw ak woyam bu bees bii nii mu génnee metti na dafa metti si xol ku jur rek sa xol tooy na ñu ngi ñaan yàlla may ko ndëgër laay yàlla gën koo suturaal yàlla gën koo dooleel émission bi nekkul pour moom waaye xam naa beneen yoon dinañ am leneen loo xamante ne dinañ ko révéler incha allah ndax Sénégal moom dafa neexut a waxee da ngay wax say wax ñu wax leneen dëgg la waaye man lu waay wax rek jërëjëf baal naa la soxna Ndeye ku koy jéem ak ku ko mën bokkul yow lii ngay def yàlla may la ci ndax dafa nekk loo xam da nga koo jàng wala da nga koo juddoowaale juddu la wala maanaam kenn ci sa famille nga ko doon. waaw di la wax ni jànguma ko fenn waaye man samay maam dañuy faj di seet ba pare ñun ñooy borom guy gi ñun boo demee Jolof sunu maam buri lañ koy wax am na dëkk bu ñuy wax guy gi boo ñëwee ba Touba boo laajtee guy gi 300 ngay fay ñun sunu guy googu sunu cosaanu maam yooyu keroog ba ko Abdou Diouf buddee xaw ma lan la fa doon def nag waaye dañ ko buddi bi ñu xëyee suba dañu fekk guy gi sampaat boppam man foofu laa bokk ma wëlbatiku bokk Casamance sama famille papa ñu am ay bagages kon ñaari côté yëpp di xëccu te fii ma dëkk ci Yoof bi ma fi sañsee dafa am yeneen yu ma fekk si waat kon du man affaire bi du man parce que léeg-léeg danga may gis ma ñuul kuk jongo ma rafet ba maar day taali léeg-léeg ma jékki-jékki changé mag lañ duñu ay mag mais li ñu yor moo diis munuñu ci dara yàlla moo ñu ko teg yàlla moo ñu ko jox ndax sama yaay ne toog sama maama ngi fii sax bu ñoom buñu sañoon affaire bi ci ñoom lay dem mais ci man mii la ñëw man na damaa bañ ba sonn daw ba sonn ku ma xam ni nanguwuma sax damay bañ ba léegi nii di leen wax ni nag comme maaman yi danoo bari man xëccoo ma ak kenn compétition ma ak kenn man daal ñi ma gëm nañ ma ñi nga xamante ne nii seen aajo nar naa faju yal na la sunu borom booleeg man waaw dëgg la parce que liñ koy gis muy diw moo ma booleeg yow allo diw moo ma booleeg yow maa ngi si TikTok bi di live xale yi bu may live ne dama naan leen xamoo leen ma léeg-léeg damay seet ba ñoom dañuy mujj jaaxle di leen wax ni nag du kenn moom sunu borom la waaw bu fekkee tey li ci gën a garaaw mooy balaa ñuy tàggoo maanaam sax faj moo gën a yéem ñëpp parce que da ngay fas di faj ñi am doom te ñi gën a garaaw mooy ñi te am doom wala jëkkër da nga leen di jox daat waaw parce que nag bu nekkoon émission par téléphone la ouvert dinañ woo ñi nga xamante ni jot nañoo am doom message la ñoom ñu dugg def wala bu ñu gisee mu nekk direct par téléphone dinañ dugg def seen témoignage ndax tungu ne du teew ñuy nataal waaw nee naa la man amaguma téeméeri at waaye ñaanal nañ ma téeméeri ñaan yu bokkul ma koy sante yàlla te saabu du fóot boppam waaye nit ñi ma jëflanteel ñi nga xamante ni sunu wërsëg ànd na ñi nga xamante ni wax nañ leen seeni sarax ñu nangu koo def ñooñu moom macha allah gis nañ seeni résultat waaye koo xamante ni yow da ngay seetlu boo ñëwee si Ndeye Diatta mu seetal la nga dem si Fatma mu seetal la nga dem si Dudu mu seetal nga boole téeméeri seet te doo saraxe kooku da ngay sonal sa bopp sa xaalis say dem ñu wax la téeméeri wax te doo gis résultat waaw ku bëgg akara nag da nga ñeme kaani boo nangoo boo amee jafe-jafe sarax mooy solution bi faaw ngeen di nangoo di def seeni sarax bu ngeen ko defee sunu borom dimbali leen mais bu ngeen ko defut diw seetal na ma rek gisaguma doo gis parce que saraxe woo bari na ñu bari di am problème mu sëy ci seen couple yi yaa ngi koy réglé waaw ñu bari ci wàllu ñaan ci sarax rek génneel la sarax nga ne ma sotti na sama waaji dafa ñëw war maa takk jékki-jékki changé avis wan ma ginnaaw nga woo soxna Ndeye Diatta mu wax la lu du deñ nga génnee say sarax si saasi ñetti fan laa la may sunu borom leeral lépp nga dox jiwaat say soxla daal di mariage bari na fi bari naa fi ay heure ménage nag maa la ko wax waaw mais li ci gën a garaaw mooy dama lay jàppal dat li ci gën a waa kay ci loolu laa doon ñëw ñi am doom nga tëjaale foofu ñu tëj émission bi dama lay jàppal dat ne la dat bi sàngam la weer bi mois de juillet wala octobre la sëy bi di am nee naa leen du man yàlla la
bu ngeen yóbboo ngeen teel a nangu ndax ñàkk a teel a nangu moo leen lii leen dal ci Ousmane Sonko moo tax mu dal leen da ngeen a lànkoon waaw nee naa leen man samay xarit ne woon naa leen di ngeen dem ba ay jamono pour ngeen gis ma problème la maa ngeen woo ma jot ma ñoo ngi fii ci réew mi aywa di leen wax ni ci wàllum am doom bi tamit sunu borom ñu ngi ciy defal jàmm ndax ñu ngi ciy defal ay miracle yoo xamante ni ñu ngi ci daal képp koo xamante ni am nga jafe-jafe boobu ñu nga jox ko soxna Ndeye rek ñu ñaan yàlla jéem ko seet parce que nit ki balaa nga ko faj faaw nga xool ko ba pare sarax yi mooy ordonnance bi nga daal di koy def sunu borom daal di mën a nangu nit ki mënoo koo faj te xamuloo rawaanam ban sarax la lay laaj loolu amul ñëw rek defal la ñaan joni nii sans sarax sans dara non loolu moom ku la ko wax dafa bëgg a lekk sa xaalis d'accord aywa mu nekkoon soxna Ndeye numéro yi mooy 78 120 82 18 beneen mi nga def 77 167 35 04 78 120 82 18 beneen mi nga def 77 167 35 04 mooy numéro soxna Ndeye ci Yoff alors lu bari nag am na lu bari loo xam ne mi ngi ci moom mais temps bi xajul parce que vraiment bëri na ay révélation yi muy wax ci wàllu politique loolu moo gënoon tax ñu seet si ko xam-xam bi du ñàkk parce que am na ñu ko xam am na ñu muy dimbale ci wàllum faj am na ñu muy dimbale ci wàllum sarax seede yàlla te am na lu bëri loo xam ni même bu dul audio wala vidéo mu ngi koy wax muy am te ñu ko jege xam nañ ci dara donc nag mu nekkoon soxna Ndeye numéro yi moom lañ mooy affiché noonu donc Assane kon nag ñu def ñaan yàlla rek réew mi yàlla def ci jàmm kuy toog parce que nag am na lu mu wax lu jëm ci wàllu élection 2024 waaw jërëjëf merci beaucoup Mohamed je pense que nous sommes au terme de ce grand entretien que nous avons accordé à Sokhna Ndeye Bébé. Elle est revenue sur la situation politique nationale. Elle est revenue sur cette cabale qui a été faite à l'encontre du leader politique de PASTEF, monsieur Ousmane Sonko, mais aussi de cette possibilité qu'il y a aujourd'hui pour Diomaye de prendre les rênes de ce pays et gouverner en même temps que Ousmane Sonko, mais aussi de ces grands rêves qu'elle est en train de faire à l'endroit de certaines célébrités de ce pays et sa capacité mystique qu'elle a à trouver l'avenir de beaucoup de personnes au niveau national, mais aussi les capacités qu'elle a à permettre aux gens d'avoir des enfants lorsqu'elles ont des problèmes liés à la procréation. Mais enfin, elle est revenue sur un appel qu'elle lance à l'endroit de tous les Sénégalais pour qu'ils sachent raison garder et que ce pays-là est dans une situation difficile dans laquelle il va falloir que nous prenions garde afin que les destinées de ce pays qui regorge aujourd'hui de beaucoup de potentialités du point de vue des ressources naturelles, à savoir le pétrole et le gaz, que le Sénégal aille de l'avant dans la discipline, mais aussi dans la paix et la concorde. Merci. C'est bon.